بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء مكي نجلين دي نيوب دي سنت برم سبحانه وتعالى diko ñaan jappandal njegal ak muccu ci bepp fitna ba xewat nañu ñu dajé wat suñu dars al fiqh ñu andon ci al fiqh al muyassar ñu nekkon ci kitab al siyam ñuy doré ci al bab al rabi' في القضاء والصيام المستحب وما يكره ويحرم من الصيام كون كتاب الصيام تي بونتو نينتيل لانتاي داجيل موي نيو في كور ak lan moy koor gatta nga lan lañu sip ci koor lan mo haram ci koor kon ci buntu bi ñu jëm ci la masail yi ne masala bu ñëk bi moy qada'u siyam al qada' fi moy fey ndax te qada moy jeexal dara budé luñ doon wax nga fexé wax ja jeex budé luñ doon jëf nga fexé jëf ja nopi lool moy al qada fi nak moy lula topon nga def ko kon moy fey Cheikh Bine Iza aftara al muslimu yawman min ramadan Bi ghayri udhr Wajaba alayhi An yatuba ila Allah Wa yastaghfira Li anna thalika Jurmun azim Wa munkarun kabir Wa yajibu alayhi min at-tawbati wal istighfari Al qada بقدر ما أفترى بعد رمضان ووجوب القضاء هنا على الفور على الصحيح من أقوال أهل العلم لأنه غير مرخص له في الفطر والأصل أن يؤديه في وقته كن لي لدف comme lumuy laltaye mune julit bu doge ci wéru koor lu andul ak ngant julit dog ci wéru koor te amu ca ngant kon moko tey kon mune warna ko mu tuup jéggulu borom bi subhanahu wa ta'ala lol moy jéggu bu ñëk day tuup jéggulu borom subhanahu wa ta'ala ndaxte def na bakar bu mag def na ñaawteef bu reuy kon war na ko muy tuup di jéggulu bari lu muy wax astaghfirullah boole ko nak fey lamu worulon bu génné ci wéru koor bi fi nak duñ ko may dara day génn rek enchaîner fey moy alal fawr duñ ko may né demay def li ak la lolou mo gëna wër ci li borom xam xam yi wax donte wuté nañu ci way lolou gëna wër lutax mune ndax té mom day dafa dog dog bo xamné amu ci ndigal
amul ndigal mom da top bané xam rek té liko waron moy mu def ko ci bes biñ ko ko waxon bes bobu nak bañ nako fa def be bes bi jallana kon de ko wara def warul tok di xaraat gannaaw tuub bi werna ci mom amana keneen kudul mom moy leral bi ci teggu amma iza aftara bi uzrin ka haydin aw nifasin aw maradin aw safarin aw ghayr dhalik min al a'dhari al mubihati lil fitr fa innahu yajibu alayhi al qada' ghayr annahu la yajibu alayhi ala al fawr bal ala tarahi ila ramadan akhar lakin yundabu lahu ñaarel bi moy ki dok te am ngant mune ngant yi nak li ci la jigen bu gis bax wala ko am dom mako febar wala kuy tukki ngant yi ño gëna fess wala leneen rek lo xamne dina ko galankor mu nek lu sharia nangu mu ne koku nak fay war nako fay de koy war waya may nañ ko bu koor gi jexé fe kooru dewen er bu mu fay rek bax mom may nañu ko lolu ndax te ngantam bi bu sharia nangula waya nak le gem ca mom moy bu mu xaar bu koor gi jexé rek té ngantou la téggé kuna famu téggé ko rek ma fay mo xam nak sharia nang won na dog bi wala sharia bañon nako mais té la fay dal mo gën ndax té gawantou ci yiw ak fexé rek niko olof yi waxé waccé sab jaan moy li gën té mo gëna woor ndax te xamu ndax mu genn aduna yobale bor koor parce que xamu ci dara ndax ne mën na togaat rek benen ngant ñewaat téré koko wala dé ñew wal iyaazu billah kon yoy yeb mu bañoon ko yiix moy li gën donte amon na ngant donte mayon nañ ko mu na xaar tuuti way gawantu won dal fey mo gëna dal xela xol te mo gën ci mom ñettel bi yixé na ko be benen koor ñew na fekk ko fa amon na ngant dafa tukki won lepp ay bes ñipsina feyuko be koru deen fekkat ko ca otax mu ne amma in akharahu ila ramadan athani bighayri uzrin fa alayhi ma alqada it'amu miskinin an kulli yaw mu ne bu toge be benen kor ñew leneena koy war lu bokku la kor lolu diko war moy lan moy bes bu ne bu feye koor gi dina lele dina joxe lu tolok miskin cheikh bi nak itam rek la wax nangul tuddu batu kafara ndax lolu borom xam xam yi den ci woute tur bim ko tudde itam lan lañu djublu ci itam parce que itam bi bo bugge wax na da war rek itam mo warul fen li war moy kafara te kafara bobu borom xam xam yi wuti nañ ci bu baakha baax lan moy sababu kafara li wër moy sey sey rek lutax ñu wuti parce que borom xam xam yi fuñu wuté du ci xaan lan moy sababu kafara
yenen mazahib yi ludul mazhab malik ñune sababu kafara moy al jima'u fi nahari ramadan lisa'in moy ki wor ci beccu wéru koor mu sey koku rek la kafara war kon lan moy illatul kafara moy al jima'u fi ramadan fek amul rek kafara du am ci koor amma mazhab malik mom gisewuko nonu mom dafa gis ni al illa haqqu hurmati ramadan haqqu hurmati ramadan motax dañ koy yatal man akala am den wa man akhara ñom ñom ñep dañ koy defal kafara parce que ñune dag horma koor loko mana dagge mune lolou moy kafara kon nak ku tey dok ci wéru koor koku dañ koy bu fayé day def kafara ku warona fey tok be wenen wéru koor fekk ko ca bu wéru koor bobu jexé buy fey day def kafara lol la cheikh bi junju fi lol nak limu fumu uppe moy mazhab malik kon lolou ñu joxoñ motax ñu wax lola ñe teñko wul fofu nak ñom dañu wax ne kafara amul ludo lolou ndax te yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam fofu dong nako lako wax masala bi ci teggu nuñuy feyé mune wala yustaratu fil qada' at tatabu bal yasihhu mutatabi'an wa mutafarriqan liqawli Allah tabaraka wa ta'ala faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra mune fey koor amul shart ne da ngay sesele li ngay fey da lebon ñetti fan fokk rek mu wor ñetti fan la bu ko nexe mu wor ben noppul ba mu yag mu worat benen yene bi rek amul du shart lutax du shart ndax te li yalla wax degge wuñ fa shart yalla dafa wax ne koor bu ñewé na ngeen wor kep ko xamne nak koor gi fekke na la febar wala tukki wagnil bes ya nga worulon nga wor ko bu koor gi jexé kon fi lim rek la wax lim nak bu jokkolo ben la bu tekkale ko ben la fukku nga lebon bo woré fukku yu tekkale ko fukku la bo woré fukku yu tekkale ko wul fukku la kon ñu né ayé bi mom lool la wax kon amul shart mune bo xolé borom bi subhanahu wa ta'ala deful shart ci bes yi mune bu amone shart aya bi bu tedde nonu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam dinako leral fay koor nak dina wuté kooru kafara ñun fay koor lañuy wax koor wéru koor ku reyon nit la samah Allah mu wara kafara té kafara koor rek la man ñaata bes lay wor naam ñaari wër ci tuna yow man ñaari wër kon koku da koy sesale koku du wor noppulu la da koy kon lolu moy kafara parce que borom bi fum ko junju rek fasiyamu shahrayni mutatabi'aini loloy charte ba mutatabi'aini yu nimu sesale wer yi non lañuy sesale besi amul noppulu
ndaxte bu amé noppul rek da nga génn ñaari wër yi du nekatul mutatabiyay ni amma na koor bi nga xamné dang koy fey ci wëru koor kon lolu amul kafara mana amul sartu bobu way ki nga xamné day sey ci wëru koor amna kafara day def kafara koram bobu muy fey te mu nek kafara la bu dare ko mu tata bay parce que lutax parce que kafara bi motax gis da cheikh bi motax al fuqaha ma sha Allah dañuy tan kaddu yi nangula wax ne kafara num na wax it'am hakaza kafara bi boko waxe rek yakunu mu tata bay ni moy kafaratu sey ci wéru kor wala zihar wala kafaratul qatl mas'alab ñaarel moy kor gattanga asyabu al mustahab min hikmatillahi azza wa jalla wa rahmatihi bi ibadi an ja'ala lahum min at-tatawwu'i ma yumasilul fara'id wa dhalika ziyadatun fil ajri wa thawabi lil amilin wa jabran lin naqsi wal khalal alladhi qad yatra'u ala al faridati faqad sabaqa ma'ana anna al fara'ida takmulu mina an nawafil yawm al qiyamah aw tukammalu min an nawafil yawm al qiyamah wal ayyam allati yustahabu siyamuha hi mune ci xereñu yalla ak mbaxam ak yermandem ci jami mu defal len ciobare bu melni farata ciobare def lay neex nga wor neexu la nga bayyi mais bu la neexé nga wor mu defal la ci tiyaba bo xamne leg leg mu tolok farata ndaxte def lay yokal yiw yokal la tiyabo ki nga xamne nanguna ko def mu nek ciobare te dina motuli li deson ci farata yi li dengon ci farata yi mu jubantiko ndaxte farata kat leg leg dina am lu ci ñew bu ko yakulit wañi tiyabo bi kon nafila bu ñewé day defar lola mune waxon na la sax ne day farata yi bespencu lu ci manke rek dañ koy motale nafila bu nek na julli manke na ñu indi nawafil mu motaliko kor manke na ñu indi siyamu tatawwu mu motaliko azaka manke na ñu indi as-sadaqa mu motaliko wahalu majar lepp lu manke rek amna lu tolok mom lu nirok mom li di farata la le di ciobare muy motuli farata bi yawmal qiyamah kor gi ñu sopp nak mu nek sunna mu ne moy yi mu buga tuddu mu ne yoyu dal xejna dina ci tuddu lu tolok jurom ñent ben ba ca jitu moy sita sawal wor nañu wéru koor wori nañu bisu eid bi da harama wor gannaaw eid be wér wi jeex fo ci wor rek mo xam da seselo mo xam da tekkale ko bo ci woré juroom benni fan lolu moy sita sawal ci hadith abi ayyub bin al ansari radiyallahu anhu qal samitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min sawal kana ka siyami dhahr mune kep ko wor weru kor toftale ci mu jefande ko batu thumma limu yone moy atarahi moy julli nañu bu la nexé ca suba sa nga tambali
bu la nexé nga xaar ñaari fan ñetti fan ñenti fan fukki fan ñaar fukki fan ya xam mais gannaaw gi rek mu indi luy tax ne toftalewul sitan min sawal sitan jurom ben ci bir sawal kon ya xam jurom ben ni fuñu mëna ne mu ne yoy itam boko defé mu ngi melni sa dundu deng ko wor sa dundu kasiyami dahar nam borom bi neena li gëna tuuti ci biiw moy bo defé ben am ñaata fukku man ja abi hasanatin falahu ashru amthaliha wor nga wer kon am nga tiyabo ñaata wer fukki wer lu la déssé ñaari wer nga wor sita sawal bes bu ne nga wor am nga fukki fan moy ñaata jurom ben fukk kon moy ñaari ñaari wer kon ka siyami dah mo ngi melni yow sa dundu den ko wor ñaarel bi ci koru gatta nga siyamu yawmi arafata li ghairi al hajj li hadith abi qatada radhiyallahu an qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam siyamu يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله وسنة التي بعده من وار بسو عرفة عرفة لكن عندنا شو تأملون شو لكن ما عندنا شو ده taxte mu ñu ngi ciow ci digante arafa zaman la wala arafa makan la ya gamna borom xam nga yu ko wase wax na li kulli dawlatin arafatuhum lolu xata bu mag la li kulli dawlatin tasihum ni waji bañona waxe fale kafara ni itam ñoom itam waru ñona tuddu batu arafa li kulli dawlatin arafatuhum la li kulli dawlatin tasihum la ñu warona wax rew mu ne nak amna 9e waye rew mu ne amna arafa nga bu ko wax ne arafa ramzun li zaman haza baid lolu deg ko defa jafé de xajna jamano nak da amnu mu mel rek amna borom xam xam yo xamne ku nek day bugal layal dara lay lay yoy nak moy indi tarkhis mais du kor rek la yalla waxon ci arafa te yunitu bi sallallahu alaihi wasallam gison na fi atasi waxuko lu mu wax yawm arafa ba mu soxla tasi wax nako ci asura wax nañu asura wax ñu tasu parce que fofu 9 ak 10 la soxla way fi li mu soxla moy julit ya nga arafa natub julituk arafa nak ah fokk day wey ci ñi ñu denk arafa parce que yalla itan yalla itan tanana makka denk len arafa mu def ko fa kon ci senu konté lañuy démé arafa arafa nak bes juroom ñenter rek lañ fay né ci aj mu né bes boba ku ko wor té do aj nak ki aj du ko wor dañ ko ko téré ndax té ki aj amna benen yoy bu ko yalla jaglel ndax yalla bok na ca djublu waya moy jegal la sa bakar ñooñu jagle na len jegalu bakar be pare ndax te yubahi bihim fil mala'il a'la yalla da len di poukare wo ca malaaka ya mu ne xol len sama jami as asa akbar xol len rek ni ñu pende ni ñu joxame wo ñu kenn ku dul man sedel na len yeen malaka ni jegal na len khalas ño wajadul maghira mu dess nak ni demulon nak ku bëgg am jegal da ngay wor besu arafa yunus sallallahu alaihi wasallam mu ne ku wor besu arafa yaakar na ci yalla ne dina la jegal bakaru ñaari at at ba ngay genn ci arafa bang ko wor ndaxte tuti mo ci dess
ñaar fukki fan ak ben rek mo dess wèr wi jeex wala ñaar fukki fan at moma mu ne jéggal nañ la say bakkar at ma nga jëm jéggal nañ la say bakkar yalla mu ne jortu na ko ci yalla kon gis nga nafila bi nimu yaato kon ciow yu bari bu mu yobale kenn nit ki na am ci ko lu te ak rafet njort bo dege ne wer wa feñna ñom ñay saytu gox ba ñu ne wer wi feñna besuk sangam lañuy dem arafa yow gor gor lu bes bobu woral khalas bul deglu qil wa qal mo xam nak suba da ngay julli wala julli wo lol bu mu la concerner taxte mëno julli yow kenn mais mën nga wor yow kenn kon woral genn ci polémique yow wor nga te wor na la bes bi nga wor ci la julli di taxaw arafa alhamdulillah kon lolou cheikh bi ne ki aj fala yusannu lahu siyamu yawmi arafa لأن النبي صلى الله عليه وسلم أفطر في ذلك اليوم والناس ينظرون إليه ولأنه أقوى للحاج على الإبادة والدعاء في ذلك اليوم من كي أجنا دو سنة شي مو موي وور دا يونس صلى الله عليه وسلم وور لون لك نا شي كانم نيت تي مو غنا ام كاتان شي جامو يالا اك نيان يالا كون بس بوبو بوكو وورول كون ياوي تام waro ko wor ndax te ci mom ngay roy ñettel bi ci koru gatta nga moy siyamu yawmi ashura faqad su'ila nabiy sallallahu alaihi wasallam an sawmi ashura faqala ahtasibu ala allah an yukaffira as-sana allati qabla ashura moy fukki fanu wéru lan nu wéru tuddu tam kharit muharram moy tam kharit fukki fan ba fukki lu fan bi yunus sallallahu alaihi wasallam mune wor ko dey man yaakarna ci yalla kuko wor mu jéggal la at ba nga genn daxte at bi genn nga ko fukki fan mune at bobu nga genn mom yalla jegal la bakaruk at moma waya nak soppale nañu ci wet ga nga wor benn bes bola mom wala tek ci bes li gëna fess nak moy benn bes bola mom nga wor juroom ñentel ak fukkel moy tasu a ak asura ndax te yunus bi sallallahu alaihi wasallam asura la wor mune la in baqitu ila qabil la asuman at-tasi ak benen wax sumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu khaliful yahud ñu ne wax jili go indi yahudi dañ ko don wor ñom ñuy wor mu niro ñu dem ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah yahudi ñu ngoy wor de mu ne deen de buma fi fekke man dina wor jurom ñent ak fuk man ma wor ñaari fan pour wute ak ñom ci benen riwaya mu ne len kon yeen wor len bes bola fukel bi wala bes gannaaw fukel bi kon woral jurom ñent ak fuk wala woral fuk ak ben kon principal bi tax ñuy wor moy fukel bi jitalal ben wala yixel ben mune ngir ngeen wute yahudi kon lolu motax soppale nañu lolu way bi tax ñuy wor moy fukel bi ñentel bi ci koru gatta nga moy siyamul isnaini wal khamis min kulli usbu لحديث عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام الاثنين والخميس ولقوله صلى الله عليه وسلم تأرد الأعمال أو تؤرد الأعمال
يوم الاثنين والخميس فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم كون بن رواية بي موي وور التيني اك الخميس سي سيمين بوني بيب التيني بيب الخميس نيت كي ديكو وور كورو غاتانغالا موم يونت بي صلى الله عليه وسلم سي رواية عائشة رضي الله عنها من يونت بي صلى الله عليه وسلم ديكو دون وور da doon xeur lol ci baye xel ci altine ak alkhamis diko wor mune alkhamis ak altine la yalla tan ñukoy won jëfu jaam yi mune altine bu ne yalla dañ koy garal jëfu jaam yi alkhamis bu ne dañ koy garal jëfu jaam yi mune man yonent bi nak tanna bes biñuy garal samay jeuf fek ma ngi wor kon lool la def kom illa amna ibene riwaya bu ñew donte ñun ci wax altine mune ci la juddu kon yoy yep amna kon wor altine wor alkhamis sunna la juromel bi moy wer wu ne tan ci ñetti fan diko wor moy fan yi nga xamne leeru wer wi day andak guddigi yeb leeru wer wi day andak guddigi yeb moy fukki fan ak ñatt fukki fan ak ñent fukki fan ak juroom timis rek nga seen wer wi da ngay andak mom be fajar ci ñetti fan yoy rek lay am legi ñetti fan yoy bu jalle rek da ngay julli timis bam yag nga soga gis wer bi kon yoy lañuy tuddé ayyamul bid moy bes yu wex yi waxuñ ko ñun niñ koy waxé bes yu wex dé dédé parce que ñun gat nga moy tax ñuy wax bes yu wex mais yonnentou bi sallalahu alayhi wasallam leral na illa bi tax ñu wax ko bes yu wex ada amna bes yo xamne da japp ne baxul leg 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 le mu nek bes bu ñu xam lu melni alarba ni ñu yabé alarba xawma lu xew ci alarba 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 même bo démé garage do gawa am auto parce que amna ñu bari duñu nango tukki alarba duñu nango sangu alarba lolu gat nga la kon alarba dañu wax ne dafa lendeup du lolo tax fi ñu wax de fi leer gi ñu ne leer gi day fanan ñu tuddé ko ayyamul bid kon joté wul dara gat nga lutax ñu tan ko nak Allahu a'lam kon lolu yalla xam liñ ko tané lan la lolu it moy hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma mune yunus bin sallallahu alayhi wasallam ne nako سم من الشهر ثلاثة أيام فإن الحسنة بأشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر منكو ورال نيتي فان تي وير وونه داختي بن يو فك لا نكوي في تي ياو لولو بوكو ديفه bespes di dina la jappé yow sa dundu yépp dang ko wor ñetti fan ci wër yi du fan wër ah jeexna fan wër am nga wër wër wu né am nga fer am nga wër kon yow sa ki yépp sa dundu yépp dang ko wor ci yim mu né lolu nit ki bayyi ci xel ak hadith abi hurayrata radiyallahu an qal awsani khalili بثلاث صيام ثلاثة أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أنام موم أبو هريرة رضي الله عنه مني سما صوبي بنا دينك نما كون صوبي بموي يونتبي صلى الله عليه وسلم مني دينك نما نياتي مير mune wer wune na ci wor ñetti fan
mune ñaari raka yor yor buma ko bayyi ñaari raka yor yor buma ko bayyi mune na def witr bola may nelew mune ñett yi sama xarit bi momako baxé kon ñun ñepp la ko baxé wër wuné wor ñetti fan ñaari raka yor yor ñaari raka yor yor lu jappandal la ak bola ngay nelew nga witr donte dagan na bo yewo ci guddi waye mom mune xaritam bi lol la ko denk ndax te bo sété nak mo gëna dalu xel dé bo witr nelew bo bidante amul problème kon bo witr nelew lol téewul bo yewo mun nga nafi la liñ la téré rek muy bul defat benen witr ñatt yu yomba ngi ni mbokk yi yo xamne day indi tiyabo bu yaatu lol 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 nak ci hadith mune motax mune sop nañu nit ki wor li ñuy tuddé ayyamul bayt fuk ak ñett fuk ak ñent fuk ak juroom ci hadith abi dhar radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana minkum sa'iman min ash-shahri falyasum athlas al-bid mune yeen nak kep ko xamne tan na na wor ñetti fan ci wër ni mune ngelaway tanal ñatt yu wex yi moy fuk ak ñatt fuk ak ñent fuk ak juroom lool moy hadith abi dhar juroom benel ci kor moy sawmu yawmin wa iftaru yawm li qawlihi sallallahu alaihi wasallam afdalu siyam siyam daud alayhi salam kana yasumu yawman wa yuftiru yawma wa hadha min afdali anwa'i tatawwu ñettel ci koru gatta nga moy wor bes noppulu bes wor bes noppulu bes ah lol nak laaj na farlu yunus bi sallallahu alaihi wasallam ne lolo gën nak ci koru gatta nga ndax mom lañu tuddé koru daoud mom da doon wor bes noppulu bes amna ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam waxon muneko ah man na lu gem lolou de muné li nak mom dara gënatuko parce que dañuy téé siyamu dahr koku ne man na lu ko gem de muné dedet li dara gënatuko dara kon mbok yi kumu sok mun na taqo akor parce li yeb ay kor la té lepp tiyabo la jurom ñaarel bi moy siyam shahrullahil muharram li hadith abi hurairah radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu siyami ba'da ramadan shahrullahil muharram wa afdalu shalah ba'da al faridati salatul layl war wiru muharram tam kharit war wéru muharram ci hadith abi hurairah radhiyallahu anhu yunus bi sallallahu alayhi wasallam mune koor gi gëna bax ganna wéru koor moy wor wéru tam kharit julli bi gëna bax ganna farata moy nafila ci guddi kon sunna defna ko bëgg wor muna wor wéru tam kharit lepp jurom ñettel siyamu tis'i zilhijja wa tabda'u min awwali yawmin min shahri zilhijja wa tantahi bil yawmi tasi wa huwa yawmu arafata wa dhalika li umumi al ahadithi al waridati fi fadli al amali fiha faqad qala sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin al amalu salihu fihinna ahabbu ila allahi min hadhihi al ashr wa sawmu min al amali salih mune yeneen be si ci tegu moy fukki fan yu ñeuk wala de juroom ñenti fan yu ñeuk ci wéru aj zulhijja
jurom ñenti fan moy bes bu ñeuk bi be yawm arafa jurom ñent yoy yep ñu wor ko lolu itam sunna la lutax ñu ne sunna la mu ne ndax ahadith yu bari ñew nañ di ñaaxate jëf ju baax bal ay aya alquran sax rot ci nañ ci lolu mu ne yonnabi sallallahu alaihi wasallam wax na ne amul yenn bes yoy jëf jëf ju baax mu gënal yalla lu melni fukki fan yi nga xamne moy njël beenu wéru aj té mu né koor jëf ju baax la kon jëf ju baax joju foko mëna def def ko ci biir fukki fan yi mo gënal yalla kon mu né koor ga it non la mel kon mbokk yi li yépp ay bës la kon amna ben laaj bu ñuy def inshallah buñu fi yalla baye alkhamis lañ koy tontu ki wor li yep nak yep at mi ñaata bis la wor da xamne mo respecté na lepp wor ko suppose kon at mi bu jexé ñaata bis la wor dina jafé nak parce que il faut nga calculer ko ñaar ben bi rek la soxla nak ni mo rot sey fi bis yoyu lañuy lib fi ñuy wor ñatt fi ñuy wor al-khamis al-juma fi ñuy wor tasu a ashura fi nga xamne dañ fi wor juroom ñent yoyu rek lañuy dal di lim ndax te boko setantale day dugante ndax legui altine ñew bok ci ayyamul bid legui altine ñew bok ci yawmu arafa lolu mom duñ ko mëna konté walé nonu mais ni ñu tuddé bessi rek la bëgg ñu dajalé ko al-khamis inshallah ñu ne ku ko wor wor nga tan ci bessi ñu tambalé ko ci site sawal inshallah ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yal nañu may fekke ak tal wa ma zalika ala allah bi aziz wa salam alaykum wa rahmatullah.